félicitation la ñuy wax encore une fois félicitation mu ngi wane ni que vraiment ñu doon au début musique gu mbalax du dem fenn mbalax jëmul fenn tey Sidi prouvé nañ ne effectivement mbalax mën na dem fu ne càpp. waaw mais tout d'abord maa ngi sant yàlla maa ngi nuyu suma yaay di nuyu suma papa di santaat yàlla bu baax a baax a baax lii lépp du sama jëmm ji man kese mooy li nga ma fekk léegi ma koy def nga fekk ma may remercier ñoom Matar Diop suba teel ak jëmm ji taxaw di The Best Production di suma directeur artistique donc dafa am équipe bu solide bu nekk sama ginnaaw di ma gunge donc tey fu ma yegg rek ak lu ma am c'est grâce à eux ak sénégalais yi nga xam ne depuis le début ñu ciy jàpp mais buur aussi ak yow ndax depuis le début da nga maa mës a gëm da nga ma mës a soutenir da nga mës a am suma ñeewantal di ma wax ne dina baax donc chapeau à toi lii moom moo ko sénégalais yëpp ñoo ko moom quoi. mais quand même fierté la parce que biñ ne Sidi Diop public bi yëpp a jóg ñi dégg olof ak ñi dégg olof sénégalais ak ñu dul sénégalais wane na ne que marque nga sa empreinte comme ni nga ko bëggee woon mooy liggéey sans bruit. waaw mais noonu la xam nga àdduna moom comme on le dit tout début est difficile bi ñu soog a door peut-être métti na woon ndax jàppale beeg doole beeg yooyu yëpp am fi woon mais maintenant xam nga ñu ngi góorgóorlu ba ñu ngi fexe suñu musique bi évoluer donc encore une fois maa ngi remercier sénégalais yi encore une fois maa ngi remercier suma soppe yi ndaxte man su may soppe dañu ma bëgg te dañu sonn ci man dañuy dégg lu nekk ndax man te teewul tey lañ ma gën a jàpp dañuy sonn dañuy jot wax ju nekk te teewul tey lañ ma gën a jàpp donc li ma leen di wax rek mooy maa ngi amaat contentement bu baax a baax a baax ci lii ñu ma fal yaa affaire bi koo ko tuddee. macha allah mi ngi dox ndax mi ngi dox bu baax ndax moom mi ngi ci def jéego yu am solo ñun tamit ñi ngi dox jéego yu am solo parce que lii déjà lu mel ni Afrima c'est pas national du Sénégal rek c'est partout dans le monde xam nga Afrique bi yëpp la donc suñu musique bu doxul woon amaana ñoom duñ ko découvrir ba di ñu sélectionner parmi les meilleurs artistes de l'Afrique de l'Ouest. ah mais bien sûr lépp mën naa nekk Wally nit bu nekk la ci yoonam di liggéey vraiment di def lu rafet Sidi Diop nekk nit bu nekk ci yoonam di liggéey lépp war naa mën a nekk lépp loo xam ne bu ñu ko defee Sénégal dinañu kontaan monde bi dinañu kontaan Afrique dinañ kontaan incha allah ci sama ndigalu ay kilifa yi nekk sama ginnaaw pare nañ pour def tey incha allah. trophée bi koo koy tuddee tey ak kan nga bëgg mu fekk côté tey new fi. waaw trophée bi nag dama koy jëlaat wax dëgg neex yàlla tuddee ko koo xam ni dafa sori loolu ci sama xol. donc ñoo xam ne sax laay wax ku ci mel ni suma yaay mais tamit damay jëlaat trophée bi tuddee ko Matar Diop suba teel comme que amaguma doom bi ma ko tuddee suma première trophée bi ñu ma jox dama koy tuddee Matar Diop suba teel donc nit la boo xam ne bi ma duggee ci man di liggéey ak man dégg na ci wax ju nekk dégg na ci track bu nekk mais mu jàpp ma rek te yàlla tax donc Matar Diop suba teel comme ni ko sama frère defee bari ki ne bu bascum am doomam bu góor tuddee ko Matar Diop suba teel man nag sama première doom bu góor bi tuddee naa ko Matar Diop suba teel waaye tuddee naa ko aussi tamit képp koo xam ne yaa ngi suba teel di fa mooy rek jël naa trophée bi teg ko ci sa loxo bëggoon mu fekke ko tey wala koo xam ne tey boo gëstu woon te yem ci moom sa xol sedd gisuloo ko tey. waaw tey mën naa ni famille bi yëpp teew nañ fi famille bi yëpp teew nañ fi ñi nga xam ne dañu bëgg Sidi te yàlla tax topp ma te yàlla rek tax donc bi ma tourné tey gis naa lépp parce que Sidi mënul weesu sama staff ku ci mel ni Géeki le manager maa ngi koy gërëm bu baax a baax manager bu ñàkk ci ñaan la ba pare di ma jàppale te yàlla rek tax donc ku ci mel ni ñoom Baye Niass Mara Ismaïla Papa Samb Ablaye Gueye Khalil xarañ staff yëpp ñu ngi ci ginnaaw mais aussi waa Subatel sama directeur artistique The Best Production donc Jules Awalaay Matar Diop Subatel Prince Momar Mogor ñëpp ñu ngi fi ñëw taxaw di ma dooleel donc merci beaucoup Sidi ñu bàyyi la nga def. Is to see how we can use Afrima as a platform to unite the continent, as a platform to create prosperity for Africa, as a platform to tell our own story to the rest of the world. These are the objectives of Afrima. And do you want to translate that? Yes, I want to translate. Je voudrais vous remercier d'abord, vous remercier pour la présence, pour votre présence parmi nous, et justement dire que les Afrima, c'est justement pour l'Afrique, c'est pour vous, pour nous les Africains. Remercier tout le monde, mais aussi dire que aujourd'hui l'Afrique a toutes les possibilités et nous devons nous engager tous, chacun d'entre nous, à travailler pour l'Afrique. Chacun nous regarde, chacun apprécie ce que l'Afrique fait, mais sachez que ce grand rendez-vous des Afrima, c'est les African Music Awards.
c'est le plus grand rendez-vous de la musique africaine qui appartient aux artistes africains, qui appartient aux célébrités, qui appartient à tous ceux qui travaillent dans l'industrie de la musique africaine. Et les Africains vont venir de partout. Thank you. I would like to what I'm saying is going to be short. We are expecting 750 artists, African superstars in January here in Senegal. What are they going to do? Because Afrima will be happening in January 12 to 15 here in Senegal. So that is the idea. So artists in Senegal are expected to collaborate, mingle, and do a lot of work with some of the artists that will be coming from around Africa and from diaspora. All the biggest superstars will be here. And I know today we have some artists from Senegal, and we have some artists who are joining us in this conference. DJ Mogreen from Algeria, based in France, has been a nominee and winner of Past Afrima. Ibawan is here as well, from Mali. Why Ibawan won 5 awards last year in Afrima. 5 awards. Ibawan, si vous voulez bien vous lever. Ibawan a gagné 5 awards lors du dernier Afrima. 5 awards, vous imaginez? C'est l'artiste qu'on doit applaudir, s'il vous plaît, mesdames, messieurs. Vous demandons de l'applaudir et vous dire que ce sont toutes les grandes stars de la musique africaine qui seront là. What am I saying about Ibawan? Ibawan was in the same category with Wizkid. Big boss. It was in the same category with Wizkid, Burna Boy, and Davido, and he beat them all. So the award is not for Anglophone, Lusophone, or Arabic, or Francophone alone. It's for all Africans. Do you understand what I'm saying? So if Ibawan is from Mali. So it was the same category with Burna Boy, Wizzy, all of them, and he beats them. That means Afrima is credible. Afrima est crédible. Ibawan que vous voyez ici était dans la même catégorie que Wizkid, Burna Boy et tous les autres grands noms de la musique africaine. Et il a gagné devant toute l'Afrique. Et 5 awards, je vous précise. He won in Lagos. Il a gagné 5 awards devant tous les grands. Afrima est crédible et quand les gens votent, c'est que les votes sont vrais. Tout est vrai dans Afrima. On l'applaudit, Ibawan. Il est bien là ce soir. Yes. Ibawan will still perform. He wants to do 1 or 2 songs for us. And I can see many superstars from Senegal. Adios, I can see Diop, I can see Awadi there, I can see some other artists here who are present here. So what I'm saying is, at Afrima, if you have the highest number of votes, fans across Africa vote for the artist. So if for instance, me, Mike Dada, a village artist, I have the highest number of votes, Afrima will announce you because Afrima does not, officials, we don't have control on who wins. We don't have control on who wins the award. It is audited by PwC, PricewaterhouseCoopers. And you know PricewaterhouseCoopers like SO&U, Deloitte. So PricewaterhouseCoopers, they are the one that audit Oscar and Grammy. They audit Afrima. So anybody that has the highest number of votes as an artist, you will declare winner. Thank you. Dire que nous, on ne gère pas les votes. Les votes sont gérés par ceux qui gèrent les votes des Grammy, font les Grammy, Oscar. les Oscars, les Grammy Awards, les Oscars aux États-Unis. C'est le même principe.